tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. dikkaan ak yéen ci tomb boo xamante ni tomb bu ama am solo la ci fàttaliku ak di fàttale muy tarku sala bàyyi li nga xamante ni mooy julli. tarku sala bàyyi julli ci jamono bi ñu toll daa nekk loo xamante ni doomu aadama yi dañ ko woyofal lool. tarku sala moomu nag am ay façon yoo xamante ni yu wuute la. nit dana bàyyi julli te fekk bàyyi gi mu bàyyi julli dafa weddi war gi nga xamante ni moom la julli war. am koo xamante ni dafay bàyyi julli waaye bàyyi gi mu bàyyi julli nekkul ni dafa weddi war julli waaye dafa bàyyi julli ngir lan dafa tàyyeel. am koo xamante ni bàyyiwul julli weddiwul war julli waaye dafay sofantal julli. am koo xamante ni sofantalul julli bàyyiwul julli weddiwul war gi nga xamante ni moom la julli war waaye julli ci mbooloo ma la dul def. mu nekk ay nit yoo xamante ni ñu wóote lañ. ki fi njëkk mooy ki nga xamante ni dafa bàyyi julli te bàyyi gi mu bàyyi julli weddi julli moo ko waral dafa weddi ni julli dafa war. nit bu fekkente ni dafa weddi ni julli dafa war te julli nekk loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala daf ko waral ci moom kooku la ñuy wooye ko murtad. mooy koo xamante ni gëmoon na nekk jullit ba ci yàgg mu jëf joo xamante ni daf koy génne ci diine wala mu wax joo xamante ni daf koy génne ci diine kooku la ñuy wooye koo xamante ni dafa murtad. nit ki nag bu fekkente ni dafa murtad ci sharia danañ ko may ñetti fan yoo xamante ni danañ ko waar ak di ko xupp pour mu dellu ci diine. bu fekkente ni ñoo ngi koy waar ak di ko xupp ci biir ñetti fan yooyu yëpp waar yooyu ñu koy waar ak xupp yooyu ñu koy xupp yëpp jëriñul ko dara taxu koy dellu ci diine bu ñetti fan ya matee dañ koy rey. nit kooku nga xamante ni dafa weddi war julli ñu xupp ko waar ko ba sonn taxul mu tuub ba ñu rey ko kooku buñ ko reyee kenn du ko sang kenn du ko sang te it kenn du ko suul ci armeeli jullit ñi. bàmmeelam itam kenn du ko jegeenal waaye bàmmeelam dañ koy maasale bàmmeelam kenn du ko teeraas waaye bàmmeelam dañ koy maasale. bu fekkente ni ki nga xamante ni nag moom gëm na julli xam na itam ni julli lu war a war la waaye benn tayyel moo ko tee def wala moom moo bëggatu julli rek kooku moom moo gën a gàtt le délai bi nga xamante ni moom lañ ko may. kooku dañ koy xaare ci mujjum muxtaar ma bu fekkente ni dem nañ ba ca mujjum muxtaar ma ba mu def lu ko nekk ab rakka wala lu ñu mën a jàngee fatiha buñ ko xuppee xupp wala ñu waar ko waar ngir mu dellu si diine bu nangu te dellu si dañ koy rey. kooku nag ci al imaamul Awfi li mu wax jullit la ñu koy jàppee waaye jullit la boo xamante ni dafa ñaawaloon ak jullitam. lépp loo xamante ni dañ koy defal jullit moom danañ ko defal waaye bëgg nañ ñi nga xamante ni ñoo koy jullee bu mu nekk ñi nga xamante ni dañoo amee daraja mu nekk ñoo xamante ni ay nit la yoo xamante ni amuñu daraja ndax lan ay moroomam bañ a ñi may def li yow nga xamante ni maanaam moom la def. bàyyi julli googu nag mu nekk loo xamante ni nit ñi dañ ko woyofal lool ci jamono bi ñu toll. rawatina fii nga xamante ni maanaam mooy Sénégal bu ñu xoolee adadu sukkaan bi ñu ngi toll fii 18 millions yoo xamante ni tegal na. jàkk yi nga xamante ni mooy nekk Sénégal jëkk jumaa joo xamante ni dafay fees ci lu dul ajjuma loolu lu jafe la te c'est normal jumaa yi nga xamante ni moo nekk Sénégal dafa waroon di fees ci lu dul ajjuma wala boobu bu feesul itam dana jël ay nit yu baree bari. julli moomu mooy mandarga bi ñuy mën a xamee ni diw ñii kat julli la waaye mooy mandarga bi ñu mën a ràññeetee tamit ni diw ñii du jullit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna ahda alladi baynana wa baynahum as-salat fa man tarakaha faqad kafara
wëllëre bi nga xamante ni moo dox suñu diggante ak yéefar yi mooy julli képp koo xamante ni bàyyi na julli moomu yéefar la. ponk lislaam yi ginnaaw bu baatu shahada yi wéyee ponk bi ci gën a rëy mooy julli moom man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad taraka diin képp koo xamante ni taxawal na li nga xamante ni mooy julli taxawal na diine waaye képp koo xamante ni bàyyi na julli kooku bàyyi na diine. julli mooy mandarga bi wane ni diw mi jullit la waaye képp koo xamante ni du julli kooku na xam ni mandarga bi ñuy woowee ab jullit nekkul ci moom. te mbokk yi am na xur wu nekk ci sawara woo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo doon sànq julli ñooñu ñoo fay dugg ëllëg yawmal xiyaama. loolu la alquran di wax naan fa xalafa min baxdihim xalfun adaahu salaat wa tabaxu shahawaat fa sawfa yalgawna gayya illa man taaba wa amana wa amila salihat. gay dañu wax ne xur la boo xamante ni mu ngi ci sawara xur woowu noonu di gay sawara mu ngi muslu ci moom xur woowu noonu ci biir xur woowu noonu di gay am na benn teen bu fa nekk te teen boobu gay moom mu ngi muslu ci moom ci biir teen boobu noonu am na benn jaan boo fu nekk boo xamante ni teen boobu mu ngi muslu ci moom. te ñi nga xamante ni ñoo koy dugg mooy nit ki nga xamante ni dafa doon sànq julli wala borom xam-xam boo xamante ni dafa wut xam-xam ba pare di jëfandikoo xam-xamam nu ko neex. loolu la alquran di wax ne am na ñoo xamante ni danañ ñëw ci seen gannaaw waaye nag dañuy sànq julli di topp itam seen gannaaw di topp tamit seen bànneex ñooñu day danañ dugg ci sawara boobu nga xamante ni maanaam mooy xëy bu dul maanaam dañoo tuub te di jëf-jëf yéew. mbokk yi julli lu ëpp bàyyi la surtout ki nga xamante ni daf koo bàyyi te amul benn ngànt nga xam ni boo ko laajee du am lenn lu mu lay wax lu dul man daal julli daf maa neexul wala mu ne dama tàyyeel wala yu demee noonu. ba ëllëg yawmal xiyaam bu ñu laajee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sawara ni leen maa salakakum fi saqar bokk na ci li ñuy wax qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naquudu ma al xaayidin nga xamante ni ñetti position yooyu nga xamante ni moo leen dugal ci sawara bokk na ci mooy ñàkk julli googu nga xamante ni moom lañ ñàkkoon a julli. mbokk yi bàyyi julli mooy yàlla sax moo ko gën def mooy borom bi subhanahu wa taala moo gën bàyyi julli ndax am na téere bi ñuy wax tuxfatul marxiya am na benn ndaw boo xamante ni dafa ñëwoon ci sayidna Musa alayhi salaam ndaw soosu bi mu dikkee ci sayidna Musa alayhi salaam mu ne ko yow Musa man de dama njaaloo bi ma njaaloo ba pare ma daal di rey doom ji. ndaw si bi waxee loolu sayidna Musa dafa tiit ba dafa daw génn néeg bi. sayidna Musa bi mu dawee génn néeg bi ba ñu fexe ba ndaw si génn foofu bi sayidna Musa dellu see borom bi subhanahu wa taala da koy wax yu ni ko yow Musa xanaa xamoo ni ndaw si nga xamante ni dafa def njuumte dem ba rikk dikk si yow di sàkku yoon boo xamante ni dana fa mën a jaar ba gindiku nga di ko daw di ko gën a yokkal coono da nga ko waroon a teg ci yoon boo xamante ni dana fa mën a jaar ba xam nan lay gindikoo waaye au lieu que muy ñëw di sàkku ci yow ndimbal nga di koy gën a yokk li nga xamante ni maanaam mooy musiba. daani ko yow Moussa xanaa xamoo ni boo génnee da nga tafeeg nit ñoo xamante ni dañuy bàyyi julli te bàyyi julli googu noonu moo gën a bon fopp li nga xamante ni mooy jëf ji nga xamante ni moom la ndaw si jëf te taxul man borom bi subhanahu wa taala ma daal di wàcce ci kawam moom ndaw soosu buggal. am na ñoo xamante ni bàyyi bi ñuy bàyyi julli bàyyiwuñ julli ngir lan dañ koo weddi waaye dañoo bàyyi julli ngir lan dañoo bëggutu julli wala ñu ni sax ñoom dañoo tàyyee def loolu nga xamante ni maanaam mooy julli. am ñoo xamante ni danañ julli weddiwuñ julli warug julli bàyyiwuñ itam julli danañ julli mais dañuy sofantal julli gi ñooñu tamit borom bi subhanahu wa taala nee na am na mbugal boo xamante ni mu ngi leen di xaar ëllëg yawmal qiyaam fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun mooy ñi nga xamante ni dañuy sofantal julli bu julli jotee bu ñu julli ci waxtu yi nga xamante ni moom lañ war a julli wala dañuy bàyyi ba waxtu wa jàll ñu doogee julli wala ñuy dajale sax ay julli ba mu bari ñu doon koy julli
wala ñuy dajale ay takkusaan ak timis wala ñuy boole timis ak gee di ko julli ñooñu ñëpp borom bi subhanahu wa taala nee na xuru mbugal mu ngi leen di xaar ëllëg yawmal xiyaam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man jamaa bayna salatayni min gayri xusrin faqad ata baaban asiman min abwaabil kabair képp koo xamante ni boole na ñaari julli daat koy julli ci lu dul benn ngant na xamante ni kooku kat dikk am na bàkkaar boo xamante ni bàkkaar bu mag la dikki na ci bunti bàkkaar yi buntu boo xamante ni buntu bu mag la dajale julli googu boole ñaari julli daal koy julli loolu mën na nekk bu fekkente ni ngant moo ko waral mais saa soo xamante ni ngant warul ko su ko doomu aadama bi defee rek bu boobaa dana am li nga xamante ni maanaam mooy bàkkaar bokk na ci li mën a waral nit ki daal di boole ñaari julli daal koy julli te du amee bàkkaar mooy lu mel ni ki mu doon tukki bu dee tukki am na tukki yoo xamante ni sharia dana ko defar ruxsa ci mu mën a dajale ñaari julli ci lu dul muy am bàkkaar ak yenn béréb yi am na béréb yoo xamante ni tamit sharia dana ko defar ruxsa mu mën a boole ñaari julli ci lu dul muy am bàkkaar wala sax nit ki daal di bàyyi koo ci réewam te bi mu bàyyi koo ci réewam daal di tukki ci beneen réew mu daal di am foofu liggéey te liggéey ba mu am ñi ko jox liggéey bi may ñu ko bu julli jotee muy julli kooku ba tey sharia dana ko may bu liggéeyee ba wàcc mu daal di dajale julli yëpp daal koy julli ci lu dul muy am bàkkaar waaye nag dañ koy wax ci moment boobu nga xamante ni moom lay def loolu nay wutaale beneen liggéey saa su amee beneen liggéey boobu xaraam na ci moom loolu nga xamante ni moom lañ ko may moom nga xamante ni dafay tukki ngir fàggu wërsëg bu fekkente ni ci réewam la droit boobu du ko amati bu fekkente ni ci réewam la liggéey bu mu mën a doon daf koy booleeg bu julli jotee mu daal koy bàyyi dem julli ji wala mu daal di bàyyi liggéey boobu nga xamante ni moom lay def am na koo xamante ni itam moom weddiwul waru julli te it maanaam nekkul koo xamante ni du julli waaye tamit soofantal julli waaye moom julli ci jumaa la dul def mu nekk loo xamante ni ñu ëpp ci nit ñi tey tële nañ di ko def mooy julli ci jumaa yi nga xamante ni moo fi ne bu fekkente ni woon nit ñi ñëwi julli yi jumaa yi dana bari mbooloo lool waaye am na jumaa yoo xamante ni sax surtout boo génnee fii nit mën na nodd ba pare moom imam kese mooy julli wala moom mi nodd kese moom mooy wëlbatikuwaat daal di julli te borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni fa aqimu salata wa aatu zakat warka'u ma'a raki'in na ngeen taxawal julli tey joxe asaka tey julli ànd ak way julli ñi loolu mooy di julli juma di julli ci jàkke yi bu nit ñi dee julli ngeen ànd ak ñoom daal di julli ndax ibnu mas'ud radiyallahu anhu wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu sunna njub te bokk na ci sunna njub mooy julli ji ci jàkk yi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko moom muy néeg borom bi subhanahu wa taala yi nga xamante ni dañ fay nodd ndax kenn ku ne ci yéen am na jumaa ci biir këram yoo xamante ni mën na faa jullee waaye bu fekkente ni yéen ñëpp da ngeen a maase si di jullee jàkk yooyu nga xamante ni moom ngeen def seen kër daal di bàyyi jumaa borom bi subhanahu wa taala kon day bàyyi ngeen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bis boo leen bàyyee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day yéefar ngeen loolu Abu Daawud moo ko solo ba tey aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax naan yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujud fala yastati'una khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'awna ila sujud wa hum zalimun aaya boobu axbaar yi dañu wax ne aaya bi day borom bi subhanahu wa taala wàccewu ko lu may ñi nga xamante ni dañuy wuute jullit mbooloo mu ni bu ko regee yoma xiyam ba nga xamante ni danañ wuññi seen yéeli ñu di leen di woo ci li nga xamante ni mooy sujjóot bu boobaa duñu mën a sujjóot bu ko defee seen bët yi daal di seen jëf bi daal di damm ñu muur leen ak toroxtaange te boobu bi ñu nekkee ci àddina ñoom ñu ngi leen di woo ci sujjóot te boobu ñu ngi nekk ñoo xamante ni seen yaram yi amoonul benn fikk ñu nekkoon ñu wér te boobu nangu woon ñoo wuyu ci sujjóot boobu nga xamante ni moom lañ leen woo kon mbokk yi bàyyi li nga xamante ni mooy jullit mbooloo ñun dañ ko woyofal lool waaye mu nekk loo xamante ni lu diis a diis la ci borom bi subhanahu wa taala ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni
kenn si yéen de bu xamoon ne saa su jullitee dina fekk ci jumaa ji dogu yàpp boo xamante ni bu duuf lay doon kon de dana ñëw julliti kazalika comme fi leeroon ni tey bu fekkente ni saa su jullitee buñ jullee ba pare kat danañ joxe xaalis kon yaakaar naa ni jumaa yi dana fees dell ba na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax bi nga xamante ni wax na ko jullit mbooloo gën bi nga xamante ni gëne na ko ñàkk jullit mbooloo mu ngi toll ci ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar salaatul jamaati afdal min salaatul fasl bi 27 daraja kon mbokk yi jullit mbooloo lu ëpp wuute la ba da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yawmal xiyaam julli moom la ñuy njëkk a réglé ci mbiri waajib bu fekkente ni réglé nañ julli baax kon day léppam baax na bu ko defee nag mu daal di texee daal di atme waaye bu fekkente ni julli baaxul kon daraam du baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax sahaaba yi ni leen ndax nit bu fekkente ni woon dafa am benn dex wala benn mbalka ci buntu këram bis bu set mu daal ci sëmb juróomi yoon ndax kooku dana am tër ñu ne ko déedéet yaa rasulullah mu ni kazalika julli noonu la demee bu fekkente ni nit ki dafay julli bis bu set waxtu juróomi waaye di ko sellal julli gu ne mu jox ko xàqam jullee ko ni nga xamante ni noonu la ko war a jullee kon de dafay set ci ay bàkkaar wicc waaye mbokk yi julli moomu nañu xam ne kenn mënu koo def ci lu dul da nga def li nga xamante ni mooy jàpp kenn mënul def li nga xamante ni mooy julli lu dul da nga def li nga xamante ni mooy jàpp te nit ki bu fekkente ni dafa julli te jàppwul kon kooku na xamante ni am na ñoo xamante ni li ñu wax sax dañu mooy yéefar la bu fekkente nit ki dafa julli te jàppwul te loolu moo ko tey nit ñi dañu wax ni maanaam kooku yéefar la moo tax julli ëpp nay bàyyi am na ñoo xamante ni sax dañu wax ni ki nga xamante ni dafa bàyyi julli kooku ak gën di gëm la julli sax dañu wax ni yéefar la waaye téemul li gën lënk moom mooy nit ki bu fekkente ni dafa bàyyi julli te fekk na ni julli kat maanaam gëm na ni julli lu war la kon kooku dee su ko jàppee yéefar waaye kooku jullit lañ koy jàppee jullit boo xamante ni ak njullitam dafa ñaaw moo tax doomu aadama bi dafa war a fonk bu baax a baax li nga xamante ni mooy julli moom tamit li nga xamante ni moom lañ koy defee nit ku ne war na ko mën a xam ne lu gàtt moo xam ne lii mooy farata yi nga xamante ni moo am ci julli xam ne itam ni lii mooy sunna yi nga xamante ni moo am ci julli xam ne itam lii mooy yàq julli ak bu julli gi yàqoo nan lañ koy réparé loolu lu gàtt doomu aadama bi daf ko war a xam moo tax lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne nit ki de bu fekkente ni woon dafa jullee comme ni nga xamante ni noonu la nit ñi di jullee bu mu jullee ba pare ñu laaj ko ndax yow julli gi nga julli xàmme nga ci lan mooy farata ak lan mooy sunna ak lan mooy ngëneel mu tontu ni déedéet kon kooku dañuy wax ni julleem baaxul kazalika bu fekkente ni ci aj la wala mu nekk ko ci beneen xeetu jaam yàlla bu mën a doon dañ naan julleem baaxul moo tax loolu la sëriñ bi wax naan qaala baadul ulamaa lan tuqbala salaatuhu wa ushruhu lan yuqbala nit ki bu fekkente ni julli na ba pare te xàmmeewul faratay julli ak sunna yi ak ngëneel yi kooku ngant bu mu mën a joxe tamit duñ ko nangu waaye teewul ni wax na ni kooku julleem dana baax comme que jullee na ni nga xamante ni noonu la ñuy jullee te tuxalee ko ci koo xamante ni ku maanu la kon julleem boobu dana baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni sallu kama raaytumuni usalli jullee leen comme ni nga xamante ni moom ngeen gis ma daal koy jullee moo tax kon léeg-léeg nga dégg ci nit ñi am ñoo xamante ni dañuy wax naan julli yéen di ngeen yaakaar ne xanaa sa bëgg siggi la rek te fekk sa julli dëgg-dëgg mooy sa bëgg siggi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ak donte sax am na leneen loo xamante ni dafay nëbbu ci xol mbiru ixlaas mais loolu atti la boo xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko xam waaye bu fekkente ni julli rek amul beneen anam boo xamante ni mën nañ ko jullee lu dul anam bi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy anam bi nga xamante ni moom la ñuy jullee kon ñi nga xamante ni dañuy bëgg a jël julli yóbbu ko ci beneen étape bëgg koo def ay mbiru zikarak wala ñu naan ci xol lay aju wala yu demee noonu loolu moom du nekk loo xamante ni moom ci loolu la charia di tënku déedéet charia moom li feeñ kese lay atte li nga xamante ni dafa nëbbu charia du ko atte kon nit ki ni ko charia digal mu daal koy jullee mooy ni nga xamante ni noonu la nit ñi jullee bu fekkente ni
dafa jullee neneen noo xamante ni dafa wuuteeg ni ñuy jullee julli googu mu julli kenn du ko jàppee julli te it maanaam dañ koy xaar ba sa mujj muxtaar ma suñ ñee ko tuubal mu daal di lànk bañ a tuub ñu bàyyi ko ba mu def lu tolloog ab raka wala fatiha suñ ñee ko tuubal ba sonn nangu la tuub ñu daal koy rey bu fekkente ni buñ koy rey nag dafa wax ne bàyyi leen ma danaa julli kon kooku dañ koy bàyyi ba xam dana julli bu fekkee julliwul ñu daal koy rey waaye bu nee bàyyi leen ma julli kon danañ ko bàyyi bu julliwul ñu daal koy rey bu fekkente ne bàyyi leen ma danaa julli kon kooku kenn du ko muñal dara. ba ci laab moom nga xamante ni moo jiitu julli sax am nañu ni laab moomu noonu nga xamante ni julli ku ko weddi dañ laa war a rey kazalika laab noonu la demee koo xamante ni dafa weddi laab dañ ko war a rey koo xamante ni tamit nangu la laab ba muxtaar ma def lu tolloog ab raka tamit dañ ko war a rey ndax yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni alquran daf koo saxal te waxu borom bi subhanahu wa taala boo ci weddee dara da ngay mel ni koo xamante ni da nga weddi waxu borom bi subhanahu wa taala yëpp ndax inna salata tanha anil fahshai wal munkar julli dafay dajal li nga xamante ni mooy ñaawteef laab moomu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fekkente ni dafay jàpp ay ñaawteefam dafay jaare ci suufu ay weyam daal di génn nit ki bu fekkente ni dafay jàpp te sellal li nga xamante ni mooy njàpp ma ay ñaawteefam dañuy jaare ci suufu ay weyam daal di génn kon nit ki ëpp na muy sàggane li nga xamante ni maanaam mooy julli moomu nag dafa nekk loo xamante ni dañ koo wutal waxtu waaye nekkul loo xamante ni jamono bu neex doomu aadama bi rek ci jamono boobu la doomu aadama bi di taxaw di julli dafa am juróomi waxtu yoo xamante ni moom lañ ko sàkkal juróomi waxtu yooyu ci la doomu aadama bi war a julli comme ci jamono bii nii amul kenn koo xamante ni takkusaan war na ko wala timis nga xamante ni ñun ñëpp tisbaar rek moo ñu war kazalika noonu la takkusaan amee timis amee ko ba tey tamit gée ak suba tamit noonu la ko amee waaye instant yi ñu amul kenn koo xamante ni beneen julli war na ko bu bokkul ak tisbaar kon julli dafa am waxtu boo xamante ni moom lañ ko war a julli nag nit ki war na ràññee bu baax a baax yan waxtu la julli am xam itam lu gàtt-gàtt yan farata la julli am xam tamit bu baax a baax yan sunna la julli am bu ko defee mu mën a sàmm bu baax a baax sunnay julli ak farata yi xàmmee ko bu baax a baax xam tamit bu julli gi yàqoo lan moo koy réparé ak bu fekkente ni dafa dolli ci julli gi lan la ko war a sujjóotal yooyu yëpp lu gàtt-gàtt doomu aadama bi daf ko war a xam wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf